jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan MPROD ñu ngi leen di nuyu waaye amati nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen comme ni leen koy defee saa su ne nga xamante ni dañuy fekk li nga xamante ni moom mooy am ñu leen koy jox ci biir réew bitim réew képp koo xamante ni nii rek yaa ngi seetaan MPROD ñu ngi la fay fekk di la nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di wax ni ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci li nga xamante ni moom mooy tabaski di ñaan suñu borom yombal xar yi di ñaan li nga xamante ni nii it moom mooy soble si ak pomme de terre geeg yëpp yàlla na nooy ñu bàyyi wàcc xel bu baax a baax boo tanee sa moroomu jullit nga dimbali ko waaw xale yu jigéen ñi tamit na ngay xam ne nag ñu ngi ci période bi nga xamante ne nii période bu doy waar a ngi nii fii ñu toll nii danga gis ku ci jaay sa ngor danga gis ku ci jaay sa ngëm-ngëm danga gis ku ci koo xamante ni dina tax ñu wedde la ci te tabaski benn heure bu ndaw la ngalawaay bu ko sàgganee nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax yenentu yàlla Ibrahima la woon yooyu mën nañ ci wax lu bari ama ngi nii nga xam ne jàng na am na lu mu ci xam yooyu yëpp dinañ ci waxtaan incha allahu maa ngi am mbégte jàkkaar ak yooyu ci MPROD nga xam ni tey jii fas yéene na am man yow waxtaan ku ne xam na ni rëg-rëg ak ki nga xamante ni nii moom mooy Boy Niang nekk combat boo xamante ni nii wàccaay bi yàggoon na waaye ñu ngi ciy dégg ay version yu bari Ama Baldé digganteem ak ki nga xamante ni nii moom la ñuy wax naan moom la joteel ak yooyu digganteem ak paate yooyu yëpp bëgg nañ cee indi ay leeral yu am solo tey yi ma fekk la fii am ci Pikine fas yéene waxtaan ak yow maa ngi lay nuyu am mbégte jàkkaar ak yow ci biir MPROD. Alaaji Baba Thiam maa ngi lay delloo nuyu di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay du nuyu Medoune sunu grand sunu xarit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax maa ngi nuyu nag fii ngeen ma fekk bërëb bi ngeen ma fekk waaw di atelier Fallou Galas du nuyu waaw Fallou Galas téer bu mag bi waaw lu mu ñawul baaxul moom mooy borom slogan oto du fees place yay jeex koo koy Fallou Galas waaw mooy téer bu mag bi moom lu mu ñawul rek baaxul lu mu ñawul baaxul moom mooy borom slogan oto du fees place yay jeex fan la nekkee mi ngi nii fii boo duggee Pikine Djiddah Thiaroye Kaw tali rond-point Canada waaw boo duggee tali boobu bee bëri ak Djiddah Thiaroye Kaw bi tali boobu boo ko duggee rek di nga ko jot rek di nga ko jox mi ngi noonu addoo gi noonu murita ngi nii di bëggee gars yi bu baax a baax di nuyu ñëpp waaw di ziar ñëpp di baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di nuyu ñëpp di jox ku ne sa wàccuwaay jërëjëf kooku moom mooy am ma koy jaajëfal bu baax a baax nga xam ni moom daanaan la saa bu waxee rek xamal ni bu Pikine na ko yónni mais tey ñu fas yéene am ak yow waxtaan balaa fi ñuy njëkkee mooy temps yi dégg nañu rumeur ñu ne Ama Baldé jote naag policier Ama Baldé digganteem ak paate yooyu yëpp nga koy dégg tey jii yan leeral nga ñu ci mën a indil waaw leeral yi mooy nit ñi loo fekkewul nga maanu si loo xamul nan la demee nga maanu si Sénégal nag waxukaay dafay bari moo tax wax yomb ku jekk wax yaa war a wax yaa ngi saf bu loo tax wax loo xamul ndax mënoo fekk kër jàmm ñu am problème xamoo nu mu demee nga yor sa waxukaay rek bindal ko titrage boo xamante yow wóor na la xamoo lii lu mu demee dañ bàyyi di yàq as gor ndax tey waxukaay dafa bari ñu mën a yàq image doomu aadama mën a wax si nit lu ñaaw te nit lépp loo natal sa bopp jotu la bul ko solal keneen waaw te wax ju ñaaw amul valeur quoi baaxul te sénégalais ñenn sénégalais dañoo soxor waaw sénégalais soxor weesuwul sax day yéene moroom Sénégal musiba dem maa ngi dugg benn groupe WhatsApp gars yi nekk fa di wax waxi ñaaw te xamuñu nu mu demee si problème bii xamuñu nu mu demee di wax waxi ñaaw mel ni ñoom dañoo yéene Ama Baldé musiba quoi Ama doomu jàmbur la yaa may dégg boo leen déggee si moom dara xamoo nu mu demee ngeen maanu ndax nit da ngay maanu te jullit du yéene moroom jullitam safaan jullit du soxor te Sénégal ñenn sénégalais dafa bëri ñu soxor guddi ñu tali Bamba Thiam moo tax dem ba ma duggee groupe damay passage du nuyu Ndiaye du dugg ba ma duggee groupe Ndiaye production mooy groupe WhatsApp Fallou Ndiaye bi groupe Ndiaye production ba ma duggee dem fekk gars yi discuter affaire yi am na ñoom bañ discuter dama leen xeeb si saa si ba ñoo xam la non dama leen xeeb si saa si ndax damay xam ne jullit nooy yéene sa moroom jullit lu ñaaw jullit loo yéene sa moroom jullit lu ñaaw làmb day boole baaxul làmb la benn tàkkusaan la Ama Baldé du sa adversaire Ama Baldé sa mbër la amal problème sa mbër bu bëreeg sa mbër pare na si du sa adversaire mais tey yow nga dégg bu dara si moom rek nga bu ko jël bu ko soxoree naan ay ñaw ak lu ne nga wax ko ba Sénégal kon yi am na fi non tiit naa Sénégal ci yàlla bu ma demee ba nit yéene moroom nitam lu ñaaw man ma tiit sama bopp mais est-ce que la ñuy wax dëgg la Ama Baldé dafa xeex ak policier bi Ama Baldé Bamba Thiam waaw xam nga Ama Baldé kilifa la moom man kon li ma wax rek lu ma jot a déglu ak lu ma jot a expliqué Ama Baldé dépassé na di xeex ak homme de tenue ndax xam ne homme de tenue ñun lañ fi nekkal te homme de tenue
boo xam ne police Pikine ak ku ñu Ama Baldé benn la sorante wuñ Ama Baldé xam na waa police Pikine yëpp kon Ama Baldé jom na naan day taxaw di xeex ak police Pikine yaa ngi dégg wala muy xeex ak kii xam nga loolu xel nangu ko mais nit ñi pourquoi version yi joxe version yi ñaaw yi joxe ba pare lu ma gën a métti ñuy bind titre Ama Baldé daw na ku def loolu Baba Thiam mais man Pathé waaw dañ ne woon recherche waaw buntu këram laa ko fekk ñuy wax waaw léegi mën naa la wax benn xibaar Ama Baldé dafa war a delluwaatoon France Ama Baldé dafa war a delluwaatoon France mu ñëw di tàggu si yaayam pour tàggu seen waa kër far yàlla mu fekk coow loolu seen biir kër mu ñëw di arrangé ndax kilifa la ok da doon tàggoo pour dem France ndax Ama Baldé moom du ko fi indi woon daa am ko fi indi woon mu war ko régler pour delluwaat waaw war a régler lu muy régler pour delluwaat France nit ñi nag xamuñu nu mu demee dégg nañ Ama Baldé problème am na nii Ama Baldé dem na France sénégalais yi génn ñenn ñi daan daw dem Ama Baldé dafa mën a rëcc police Sénégal lan la def lu dëgg lu garaaw bay daw dañuy waxtaan rek Bamba Thiam quoi nit ñi tamit police fa ñu utiliser xel quoi ndax xel lu jëriñ lu du xalaat la def waaw la xam nga tey Sénégal boo fi defee dara doo génn aéroport Sénégal ñang baala barki Demba Ndiaye waaw maa ngi koy nuyu di ko ñaanal ba mu amee diggante moo yoon est-ce que génn na aéroport Sénégal Ama Baldé mun naa mag yoon problème di génn aéroport Sénégal loolu i ko yoon na maanaa quoi mais kon xanaa police Sénégal ñoom mooy sarax ñëw dugg Sénégal dëkk bi dafa am sécurité munoo fay def dara te doo génn nañ ñaanal doomu jàmbur jàmm yaa may dégg loo xamul nag maanu da siy gën te wax si jàmm léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ak tamit ñi nga xamante ni des fois ñu titre loo xamante ni da ngay ree ba tas waaw dama leen jàngal benn àdduna nit ki boo jëloon sa papa wala sa yaay nga bind si moom lu ñaaw xam nga doo jël sa papa wala sa yaay di bind si moom lu ñaaw kon bul jël doomu jàmm di bind si moom lu ñaaw nag yéen ñëpp gis ngeen version yi nu mu demee ku nekk génn wax yi ñaaw ku nekk di TikTok xam nga kenn du TikTok sa papa lu ñaaw wala kenn du TikTok sa yaay du ñaaw waaw la ma ngay tiitaree si doomu jàmm lu ñaaw xam nga nit du jur sa doom ba pare di ko tiitaree lu ñaaw wala di ko waxal lu ñaaw pourtant am na ñoom ne yoroon ñu ay doomu sàcc pourtant doomu sa dégg dañuy defaat seen doomu sàcc yooyu wax nga dëgg de barki Sëriñ Tuubaa dëgg la de mais réew mi la moo tax ñenn ñi soxor ñenn si nit ñi soxor lu waay yéenewul boppam bu mu ko yéene moroomam ci yàlla iñaan baaxul Pape Diouf ko woon iñaan sax wóorul waaw bu ñu iñaanee say morom ndax adduna yàlla noppi na voilà dama saa toll nii fa laay ñëwee tënk wax ji pour tugu tas caaray pour nga tas caaro yi loolu dina doy waar waaw parce que dem nañu ba mu yàgg ñu déggoon ni Boy Niang dafa blessé ñu ñëwaat ni Reug Reug dafa blessé tey jii lan ngay wax ci loolu ba ma jàmm Reug Reug champion la bu mag mbër la boo xam ne international la bu mu yàq image am quoi luy loolu waaw boo déggee man la bu mu yàq image am dañ ko fay si làmb ji te promoteur bu mu ko fay dafa yëkkati ay moyen am ay millions yu bari fay ko fay Boy Niang ay millions yu bari Boy Niang dafa blessé nekk Europe ba mu blessé dafa jóge Europe bu mu nekk ñëw Sénégal messier CMG vérifié Boy Niang xool ko ne ko da ngaa blessé si soiru làmb Reug Reug blessé na toog fu mu dëkk toog Dubaay léegi gars yi bëgg a ba mu toogee Dubaay dafa nga blessé il faut nga ñëw messier CMG vérifié la Bamba Thiam dimanche waa Thiaré dañoo réunion seen biir dimanche ban bii nii passé nii yow kan moo la wax loolu ay sëriñu Reug Reug ñëw toog encadrement Reug Reug toog ñoom ñëpp ñu toog ñu réunion seen biir am yow li ngay wax nii ku la waaw déglu rek waa Thiaré ñu ngi may seetaan man nee naa lu xew Thiaré suba ginnaaw soo mu yendu si man billaay wallaay barki Sëriñ Bamba lu ci xew Thiaré suba ginnaaw soo mu yendu si man dañoo réunion nag waa Thiaré te maa ngi artu waa CMG di artu messier CMG ndax waa Thiaré ba ñu réunion ba pare dañoo yebal benn nit na mun na rek la diggante moom messier CMG bi loolu la wax si réunion bi yow amee barki Sëriñ Bamba loolu la wax si réunion bi te du ma dégg li ngay wax te du ma tudd turam moom xam na bu baax may wax moom moo ne nañ ko bàyyi ak messier CMG dina ko réunion waa kër Reug Reug ba ñu réunion ba pare ak seen sëriñ yeeg yenn quelques sëriñ ba ñu réunion ba pare ba dañoo jubale arène nationale si ligue simple ba yow fa la ñëw seetaan yow kan moo la wax li yow ba ma ci am luy xew si dëkk bi man xam naa ko de luy xew biir Thiaré nag moo ma gën a yitteel te dama kaa xam mais waa Thiaré ñoom ñooy réunion waa Thiaré ñoo réunion ak seen i sëriñ ñoom bëggu ñoo bëri le 29 ndax sëriñ yi ne leen Reug Reug boo bëri le 29 dañu lay daan te loolu lañ ko gëmloo am foo jëlee lii waaw fu ma ko jëlee nag buñ gënaat tey defaat réunion suba waaw buñ réunion 5 heures matin suba incha allah si biir réunion ma yëg ko mais en déggoo Reug Reug taxaw fii ni Boy Niang état bii nga yor baaxul état bii nga yor duma daan wàcc ci Serigne Saliou nga yow nga bëgg a taxaw fii yaakaar ni voilà bonne question moom moo waatoon Serigne Saliou ne état bu Boy Niang yor baaxul dana liggéey waat moom nag la yàlla defoon nee na professionnel la moo demoon Dubaï entraîné ji moom moo ne dafa blessé si ñaari mbagg yi
waaw ku blessé di nga dagg billet nga ñëw Sénégal médecin CMG xool la. mais loolu weesoogul. Makan dafa am ay avocat am ay médecin am. na jël matukaayam. ndax bu waa kër Reug Reug ba ñu réunion ba pare kenn ki nee na mun na gérer médecin CMG bi man waxuma ko de ñoom ñoo ko wax si réunion bi. yow kan moo la wax lii am. li ma wax déggoo xanaa si biir réunion bi am na ku ñu yebal pour mu dem wax ak médecin CMG Reug Reug këyit la war a bind rek pour yónnee ko loolu fa la am loolu yombul. non mais il faut mu ñëw médecin CMG xool ko. te yéen ñëpp gis ngeen fii gis ngeen yéen ñëpp gis ngeen tey gis ngeen affiche yi génn Reug Reug dafa war a xeex champion site yéen ñëpp gis ngeen affiche yi waaw ku blessé nu muy xeexee champion site dañuy waxtaan rek sénégalais ay am. wala ñun suñu làmb ji lañ ñàkkal fayda favoriser fi tubaab bi. waaw loolu doy na waar. ah dañoo ñàkkal fayda suñu làmb ji favoriser yow mu ñoo tëgg combat boo xam ne daaw la woon. di waaj ba mu des 1 mois. ay quelques nga taxaw Dubaay nga ne da nga blessé mais ñun sax ñu jégal la si blessé bi sax boo blessé rek ngay nangu ndax ñun ay jullit lañ. mais ñëwal Sénégal ñu vérifié la. mais toog nga fa nga toog gars yi ne ñoom seen réunion am na lañu wax mais ñoom ñoo ne seen dil bi kalaate na. ñenn ñoo wax la ñoom seen réunion si biir réunion ba ñu toogee dañ ne seen comme que dil bi kalaate na nañ teg beneen pexe am na waaju ñu yebal président mu dem si CMG pour waxtaan ak médecin CMG yi moom nee na moo ko àngu lool te dina waxtaan ak médecin CMG yi te incha allah lu ñu bëgg day am. damaa xamul nag ñoom. médecin CMG yi damaa xamul man histoire làmb yankaaw fii la blessé ba tànk bi neewi te daa bëre. barki Demba Ndiaye Cheikh Super Jamono fii la dugal médical te daa bëre. te tànk bi daa déboîté woon. Brise de Mer dem si yàlla si fii la feebar te daa bëre. kon Reug Reug bu ne ay mbagam day metti na ñëw fii ñu vérifié ko ñu xool wax da yenn maanaa Sénégal nag bu ko waxee dëgg ñu mere la. dégg naa naar génn di wax dëgg ay nit di ko saaga ndey. mooy Baye Naar. dégg naa ko mu génn di wax dëgg ay nit di ko saaga ndey kon Sénégal dañuy tere ko wax dëgg. yow ngay défendre Reug Reug ñii di défendre intérêt promoteur bi. yow nga leen saaga ndey di défendre Reug Reug. mais arrête. nañ bàyyi yooyu. mais da nga jàpp ni fi mu ne Reug Reug dafa jekkul. man sama gis-gis. waaw. blessewul jekkul parewul. non mais Reug Reug bëri ku ne. champion site bee moo ko ñor mais lamb yu ñor ko de. non. Makan na jël ay matukaayam. mais lii moom lamb moo ko may. dama ne Makan na jël ay matukaayam. ci. Reug Reug bu nga ñëpp xamee lamb la. nu mu mel lamb la. kon nañ fulaal lamb ji respecté lamb ji. nit mun la fay ay millions nga toog ba dernier moment nga ne da ngaa blessé ba pare lu ma gën a métti blessé bi mosoo gis mbëru blessé toog en lésir ne da ngaa blessé di yónnee kayit wala ñun suñu lamb ji amatul valeur rëy. Malick Ngom président CMG la ma ñu fal ko. defar. jubbanti. sawaay ay toog fee na ma blessé dafa war a jeex si lamb. lamb boo blessé. monsieur CMG da laa war a xool monsieur promoteur bi xool la. réellement man promoteur man bu may promoteur di tëgg lamb. damay bala mbër bi da ngaa signé dama lay wax lu leer dama ne bu may signé bis bu ma ne nga am blessé si ñaanu ma ko yàlla nag dama lay wax promoteur bu doon bu may promoteur ma tëgg lamb dama naan la ñaanu ma ko yàlla. mais bis bu ma ne da ngaa blessé sama médecin da lay xool. loolu laay signé. te loolu daa war a bokk si contrat yi ndax am na dafa yomb Bamba Thiam xam ne problème bi. Bamba Thiam day ñëw bëggut a bëre ñëw toog fee na damaa blessé. wala sëriñ si ne la jekkoo. sëriñ si ne la jekkoo sawaay nañ bàyyi yooyu ndax Reug Reug mënu ma jàpp ne nga yàq sa xaay dem ba Guinée. audi sëriñ dem fu ne audi sëriñ dem Joal dem fu ne audi sëriñ ba demaat bi ñu lay gëmloo ay lamb ji baaxul wala baax naag ñëw ak léegi bul bëreeg nangam ak nangam ñu bëgg a yàq lamb ji. mais est-ce que du expertise yi. waaw dama jàpp ne kuy jaaxaan di saw sa bopp ngay tooyal. maanaam nit buy nax boppam lay nax mënul nax kenn. sama gis-gis man loolu laa jàpp quoi. parce que maa ngi gis yéen concentré wu ci Reug Reug dafa blessé Reug Reug dafa blessé. te dégg góor leen ba léegi Reug Reug wax. Boy Niang mi ngi nekk si lu mu war a nekk. waaw am mooy wax Boy Niang mi ngi war si lu nekk si lu mu war a nekk. ñeneen ñi ngi nekk si lu ñu war a nekk. bis mbër bi xam la lay xaar bis bi tay la. voilà te ma xam daa war a jël matukaayam. Boy Niang xale la daa am lu nekk si kalam day liggéey. mais mënul topp benn contrat boo xam ne ñaar lii Reug Reug def bu ko Boy Niang defoon mu bàyyi ko àdduna ak alaaxira barki Serigne Bamba. ndax la billaahi wallaahi taalaay bu ko defoon bàyyi ko. 8 mois. Boy Niang dina mën a xaar ay Reug Reug ay 8 mois. yéen daa mel ni contre Ama Baldé yéen na leen. dama ne Boy Niang Ama Baldé fi la loolu lu gën a yàq carrière loolu si la bokk. yéen na leen de. toog ñaata at bëriwul. te tey ñu bëgg a def noonu ñu bëgg a Reug Reug bëgg a taxaw tey bëgg a xeex champion site taxaw na da ngaa blessé la ñëw sa Reug Reug xam kañ laa gëm ni blessé na mu ñëw fii caméra yëpp tiim ko mu dugg médecin CMG ñu xool ko ba pare médecin Makan xool ko bu boobaa naan nangu boobaa nga nangu ni jullit laa ko gëm yàlla la mais réunion bee ma dégg réunion bu ma dégg biir caaray ñu toog réunion ko kenn si ñoom ne mun na seere médecin CMG bi damaa xamul ba xam ne ñuy corrompre médecin CMG bi wala bu dee corrompre dafa médecin CMG kenn mënu ko corrompre. ah moom nee na mun na gérer médecin CMG bi nañ ko jox fooy bi rek loolu wax si réunion bi voilà léegi nag maa ngi lay xaar nga génn nga tontu. mais noo def am bay jot loolu.
maam lu ñu nekk ci biir néeg tënku ko yow nga bëgg a toog fii di wax lañ lay ñëw. fa lañ nekk ni Sénégal. waaw nopp amul kibéer. mais ñoom combat bi dañ ko. Xaadim Njaay daa am lu ma ko dama ko dévier am lu ma ko wax mu yaakaar damay mbalak. mooy. nee naa ko caaray lu fa xam caaray boog caaray. waa kër Reug Reug lu fa xew. man incha allah dama koy yëg. mais ñoom it li xew Pikine dañ koy yëg. non loolu man la wóoruma. ah ñoom dañ koy yëg. man na en tout cas information bi dimanche lañu waxtaan. seen sëriñ ñëw nañ. seen staff ñëw nañ ñu toog réunion seen biir dimanche. ba ñu réunion leen la ñu wax comme que dil bi kalaate na. nañu fexe lijjanti médecin CNG bi. am na kenn koo xamante nee na mën na lijjanti médecin CNG bi information yi wér te wóor man maa leen ko jox te waa Caaray barki Sëriñ Bamba kenn du génn defee lu ma wax nii. luy loolu. barki Alxuraan kenn du génn tontu lu ma wax suba nit génn wax la. te ku may waxal nii moo ne moo géré médecin CMG bi xam na boppam bëgguma tur turam di tooñ quoi. moom nee na moo géré médecin CMG bi xam na man xam naa na dem arène nationale. mais am nag nañu waxante dëgg am na ku def sorte nee na am yow fii nga nekk di wax mais bi nga ñëwee Thiaroye Gouye da ngaa jënd galaas maam bi nga ñëwee da nga ñëw di négocier. Bama Thiam boobu defe naa Ahmed dem nga doon jël. Bama Thiam waaw. Sénégal ñaari moo am. mooy. boo bëggee siiw da ngay tooñ ko siiw. waaw am na ñoom du ma leen may importance samay kàddu quoi du ma leen may importance. ndax man yàlla def na ba ma juddoo ba toll nu ma toll ba léegi. ñàkk fayda xam ma fa la nekk mais nekkul si man quoi. am na nag ay boy yu ma ñëwoon Thiaroye ñi may serax pour ma jël leen émission. non mais nee da ngaa jënd galaas. waaw déglu rek. man xaw waaw léegi damay laaj. Reug Reug fa la dëgg. Thiaroye man naa xam ba pare dem foofu naan damay jënd frigo dañuy waxtaan rek Bama Thiam lu yenu maanaa ko dañuy xam rek. waaw su ma doon jënd galaas du ma egg si foofu noonu du ma dem Thiaroye dañuy waxtaan rek. man Thiaroye fa am xarit muy Bamako. Ameth Deme nekk champion mën a bëri loolu formé Reug Reug. Ameth Deme également moo formé Reug Reug. waaw ndaanaan pire. waaw Ameth Deme ba muy bëreeg Malo Seras Stade Alassane Djigo maa ngi nekk xale di ko seetaan Ameth Deme champion la ndaanaan la. moom laa ñëwoon jël si Thiaroye yenn booy bëgg am importance si man quoi. ñëw na pour ma jëleen émission. léegi ndax de booyee ñooy toog si grand place yi naan am nangam ak nangam man du adduna du neex ba ma dox man nit dam ma wax ma lu ma neexul wala nit woo ma téléphone wax ma lu ma neexul. du ma tooñ kenn may ku ma tooñ doo ko defati. et que dégg fu may xew ba baax. maanaam du ma tooñ nit. mais boo ma tooñee yow xamal loo siy jëlee ba pare rek du ma tooñ kenn nag. léegi mu ngi jàkkaaru yow sa mbër lay bëreel. tey jii yaa ngi toog yaa ngi ciy dégg yooyu yëpp tey jii lan ngay wax léegi. li ma koy wax leen la. ñun buy bëreeg tubaab bi. ñun dañ koy siboor rek quoi ñun ay jullit lañ Sénégal suñu dañoo mën suñu doomu dëkk. kon fu ñu dëkk nii Pikine nu ñu mënee suñu doomu dëkk Pikine noonu lañu mënee suñu doomu réew tamit Sénégal ndax yonente bi moo ne bëgg sa réew si jaamu yàlla bokk. kon ñun ay jullit lañ. yaa ngi ne xamuñu soxor fu mu nekk. Reug Reug bu dee jëflante tubaab bi dañ koy faral. mais bu dee si Sénégal la nekk di jëflante ku am sa kër ngay yóbbu. dëgg loolu dëgg tey ñun amuñu lu ñu koy soxoree wala lu ñu koy iñaanee ndax tey daa am ñoom ñoo topp si ginnaaw bi yaakaar ko yaa ngi dégg Reug Reug champion la def na am na nu mu def si Europe quoi ba ñëpp nangul ko am na nu mu def si lamb Sénégal ba ñëpp nangu ko mais dama jàpp ne nag nit boo signé contrat sa diggante ak nit nga taxaw Sénégal yëpp taxaw nga ne Boy Niang yaa ëpp doole yaa mën da nga koy dumb da nga koy daan kon nag sa contrat da nga ko war a remplir sa diggante ak promoteur bi mais tey bul toog Europe ne da ngaa blessé histoire lamb maa ngi doo gis mbër bu toog fële ne da ngaa blessé maa ngi xool ba xam Malick Ngom mën na lu mu doon wala matul lu mu doon da si histoire lamb bu ma juddoo ba toll lu ma toll ndax ba ma fekk man lamb lu ma seeraan daa bari yaa may dégg man ma may seeraan lamb Boy Niang bëreegul arène Ama Baldé bëreegul arène. est-ce que. yaa ngi dégg. man lamb du ma si gan boobu Reug Reug bëreegul. ndax man boo combat Reug Reug yëpp mun naa la ko génneel. la carrière Reug Reug yëpp fii la ko fekk. yaa ngi dégg kon tey am na lam ne lamb nit mënuñu seen nax. ndax fi lañ juddoo fi lañ yoroo fekkee lépp. mais histoire lamb bu ma juddoo ba toll ma toll maa ngi doo gis mbër nekk Europe ne daa blessé du ñëw. maa ngi koy doo gis histoire lamb xaayaan ku dégg séeréer. mais lii lu ko ci mën a fekk. Malick Ngom lay xool ba xam jubbanti bu ñuy wax si réew mi. ba xam moom mën na lu mu doon wala matul lu mu doon ak kooku noonu génn si réunion bi ne mun na gérer médecin CMG damay xool ba xam médecin CMG dañ leen corrompu wala ñu leen corrompu ndax yankaaw mënul bëre ba tànk bi neew ñu ne ko la ngay bëre yaa ngi dégg dem si yàlla si dugal certificat médical da ngay bëre Cheikh Soubay Diawara barki dem la dugal certificat médical ay garab da ko jox calmant Reug Reug bu jëlee garab buy fuur bi nii day calmer mbagg yi waaw nga ni garab buy fuur bi bu ko jëlee day calmer mbagg yi dara jotu ko na ñëw bëre mu ñëw bëre si na ñëw bëre si voilà macha allah loolu am na solo Alaaji Medoune mais barki dem moo Ndiaye ñu ngi woon fële ca Ziguinchor amoon fa face-to-face bu am solo ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Franc mais li ma jaaxal mooy Franc ñëw na ba ci cat bi fi mu ne benn mbër moo ko fi dese muy Eumeu Sène keroog nag kenn ku ci nekk wax nga ak sa morom keroog dégg nga Franc maa mën maa ëpp doole li ngay bañ a dégg dinaa la ko def nee na ko combat yi sama combat ak yow moom moo gën a yomb ci combat yi tey jii seetaan nga loolu yaa ngi woon ca Ziguinchor jàkkaaroog ñaari mbër yi avant tout lan ngay xam nga yaa ngi woon Ziguinchor daa yomb ba signature bi jeexee ba ñëpp ñibbee ay 2 heures matin man ak Franc ñoo daje
loolu gën a daw man ak moom. kon daw nga de. ak Pikine Dakar ak Abdou Diouf ñu nag moom kese ak yàlla. daw nga. Baba Thiam. nee naa la am xamul ragal fa lay nekk. xamul jaay sa ngor fa lay nekk. ndax Pikine ngor la ku am doo ko jaay. ndax Franc jàkkaaroo nañ. su ma jugee fee nu mu tudd su ma jugee Caaray. Parcelles dama koy tas ñaar. luy loolu. lu garaaw laa la wax nii. Franc bëgg ma noppiloo weesul ba muy wax ak man ñaari baat dana xaar ma jox leen 100000 francs barke Serigne Mbamba fekkee li ma wax ni amul lu ma si wax ne yàlla ma ko am. kan la jox 100000 francs. nee na man pour ma noppi 100000 francs barke Alxuraan lu ma si wax ne yàlla ma ko am. fekkee li ma wax ni amul lu ma si wax ne yàlla Pikine Dakar bu may fekk Pikine Dakar mag. Franc moo la bëgg a jox 100000 pour nga noppi. Pikine Dakar. waaw Abdou Diouf ñu ñett ñoo ànd. waaw xam nga vidéo gaz vidéo bu Caaray. xam nga kon lu ma wax ni man du ma fen vidéo bu Caaray. vidéo fekkee na ko ndax vidéo mi ngi doon romb. vidéo bu Caaray. barki Seydina Mohamed vidéo fekkee na ko man du ma feneen mbër. kon sa wax ji arrangé wu ko. Franc moom ba mu jàkkaarloo man ñaari baat la njëkk a wax yaa gën a bëri wax mais dinaa noppiloo Boy Niang day daal Reug Reug day kii Eumeu Sène day daal loolu la ma njëkk a wax. te Reug Reug mi ngi daw damay ragal moom mu daw. ñaari baat laa ko wax. mu dégg ko. ma ne ko wax moo la boole Eumeu Sène mais Eumeu Sène da lay duma daan ko ba ma amul pexe xam lan la wax. mu ne ma xaw ma aw noonu la jël aw noonu la peer dinaa la yàq. yow mi barki Serigne Bamba fekkee waxuma lii lu ma si wax ne yàlla ma ko am Franc ñaari baat la mujjee wax ak man am yow dinaa la yàq. on noonu la peer on noonu la jël dinaa la yàq. ma ne ko ba yàllaay defar yàq fekkeewu ko ma ne yow mais est-ce que xam nga ne am li ngay wax nii garaaw na de. ñaari baat laa ko tontu barki Serigne Bamba nga xam ne du ma feneen nit ñaari baat laa ko tontu. coon sekk nee na nit bu la tëxoo nga tiit gëmatoo yàlla ku dul yow sax mënu maa noppiloo. mais kon affaire bi mi ngi commencé garaaw de. maanaam ñoom samay wax xam nañu arrangé wu leen ndax information yi wérte wóor laa yor ndax jàmbaar boobu noonu lu ma fa xam daa bari mais làmb ñëwagul quoi. am na yeneen yoo war a wax. dégg nga làmb ñëwagul mais Papa Sow ku baax la ku sant jàmbaar ba am li nga am ku bëre jàmbaar ba am li nga am tey santal Papa Sow. ku dul sant nit doo sant yàlla suñu borom looy bëgg a wax. dama ne ku dul sant nit doo sant suñu borom. am looy bëgg a wax. ku dul sant nit doo sant suñu borom ndax jàmbaar wrestling bu ko ñëpp xamee yàlla ak Papa Sow la Papa Sow moo génn face ber jàmbaar wrestling. am looy bëgg a wax. yéen mbëri daw seen écurie ñëw écurie jàmbaar Papa Sow def leen lu ñu mel. Franc ku ko xam tey yàlla ak jàmbaar la yàlla ak Papa Sow la mais président nag damay cof tuuti ndax bëgguma wax ndax damay. da ngay denc bëgguma tas ndoo ñaari gox. dama ne am nag wax ji li muy neex yëpp am. waaw am kon Franc tëkku na la de. waaw tëkku noo. tëkku na la de waaw. ana say mbokk. man say mbokk. man yàlla laa yaakaar yàlla laa gëm. dinaa la yàq. waaw moo wax loolu de. parce que xam nga ni fii ba combat ba loola dal nii moom mii am na ci part de responsabilité de. non dugal naa pelante bu baax. dugal naa pelante bu yàgg. da ngaa pelante Franc. yàgg naa pelante naa bu yàgg bàyyi compte ici. mais boo ko pelantee baat na bëre. non man naan gaa daal moom moo ne dinaa la yàq. waaw maa ngi déglu nag di xaar toog taxawaay di ko jàkkaaroo moom devant di ko xool. amante ngeen ay numéro. Franc moo jàkkaaroo man nii téléphone Franc boo demee di nga fa fekk sama vidéo Franc man nag lay seetaan te xam na ne man am na lu ma xam si dëkk bi wala dégg wolof moom xam na ne man am na lu ma xam si dëkk bi. waaw. te xam na ne man xam naa lu bëree bëri barke Alxuraan ba ma jàmm c'est que président may wax ni gars yi yaakaar may mbala man balagu ma de. Caaray la ma fa wax dafa am la ma wax biir Parcelles dafa am te barki Serigne Bamba ñoom mbëri ñu ngi may seetaan à pétrole xam nañu am naa Franc xam na ma bu baax man xam naa ko bu baax daa jàkkaaroo man mu wax ma wax Pikine Dakar man Pikine Dakar Abdou Diouf ñoo àndoon wax da am seere vidéo gaz bu Caaray xam nga boo dëkkul Pikine Caaray la dëkk boo ku si gis vidéo si làmb ji ku si gis vidéo ak ñuy seetaan si internet ku gis vidéo dama nga no vidéo fekk nga Franc mu taxaw am wala fekk nga Franc mu taxaw am 3 heures du matin 2 heures du matin man du ma ragal Bamba Thiam waaw ragal damaa bëgg xam fan lay nekk si nit moo tax bu ma gisee yenn booy di may seen bopp dagg seen yaram di sëmb dama leen ree te xam ne addoolan daa ko dagg yaram mu ta ngi nii waaw ab gaynde gu ndaw la woon kon nañ ñi ay reena ma def nga xam ma sa waay fii la xarit ja mais léegi est-ce que combat bi yéen a ngi koy waaj parce que Franc nee naa la léegi moom moo leen dese Franc moom dafa jóg pour tas Pikine. Eumeu Sène yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram amiin mais bu bëreeg Franc làmb nangal ko làmb tam ko dëmb doomu njaago bi ngay loolu rek laay waxal loolu njaago bi ngay waxal Eumeu Sène bu bëreeg Franc ba pare làmb yëpp tam ko dëmm insha allah ci kanam ndax lan non dama kaa xam rek wax baaxul dégg nga Franc nee na ko sama patron moo la daan waaw ku xam foo jëm doo yegg sama patron moo la daan ma daan la moo ko gën waaw voilà Eumeu Sène ni ko ñi sa patron te maa leen daan dégg olof de waaw ay sama patron moo la daan amul njëriñ quoi ni da ngay gëm sa bopp voilà Franc benn patron am Papa Sow mooy patron Modou Lo écurie Rock Énergie la nekk da ngay jàppal noonu la Papa Sow mooy patron Papa Sow moom écurie jàmbaar wrestling waaw Sénégal yëpp bu ñu xamee jàmbaar Papa Sow la moom moo fi benn écurie jàmbaar di bëre waaw bëri si benn combat baay bëre jox Franc tête de file bi parce que kan may patron
Papa Sow. gars yi dañ koy Sénégal dafa neex léegi Sénégal da ngay defal nit ba mu màgg mu tekki def la noonu Sénégal rek la am Sénégal ngay jàppal nit ba mu réussir mu pare retourner def la ennemi Sénégal ngay teg nit loxo mu dem def la ennemi bu gën a mag Sénégal la ngay gis loolu Sénégal ngay gis defoo nit dara mu xëy dem sëriñ di la yàq Sénégal la nga koy gis yàlla nañu yàlla defal jàmm may ñu gudd fan ak wér gu yaram te musoon ci pexem noonu kuy yaakaar yaakaar ak yàlla koo yaakaar ku dul yàlla bu la mbasee nga daanu yàlla rek moo dara yaakaar yàlla rek moo dara sóor ba tax na tabaski bi maa ngi ñaanal ñu suñu borom may as tuut yàlla ba mu lay may dana daa am ñoo xam ne seen wërsëg dama ko jaaral seen loxo nit koo tane da nga ko war a dimbali te yàlla tax nañuy dimbali te yàlla tax ba tax na fa laay profité du nuyu Jasmine Balak borom la 30 mai di wax ne la 30 mai stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej international yëpp dañ fay ñëw ndax dafa am sargal Pape Bouba Diop Jasmine Balak moo xewle waaw Jasmine Balak merun Jasmine Balak kooku nit ku baax la nit ku ñàkk ñaan la Jasmine Balak moo woote la 30 mai incha allah stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej ku parewul ñun pare nañ la 30 mai daje bi fenn la mu stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej fa laay profité du nuyu Mansour Ba borom jàmbaar ndax Mansour Ba nit ku ñàkk ñaan la Mansour Ba ba mu ñu yóbboo Casamance seeraanuñu ko waa jox nañ lekk yu doy jawaru Mansour Ba yaa may dégg dala doon buux lekk yi barki Serigne Touba di ñu teral di ñu berneel barki Alxuraanu Karim di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram mais xam naa da ngeen fay lamp yi ma jox leen benn information ngeen daw fa léegi-léegi am na benn combat buy taxaw léegi-léegi si kanam tuuti fan lay taxawee boo leen demee arène nationale léegi fekk fa mais nag fi ñuy daanalee mooy benn xale boo xamante ni ba léegi mu ngi Pikine ñu koy wax Marème Naar ñu dégg ni yoon daf ko teg loxo waaw xamuñu nu mu demee nag moo la bu ñu sori dañ koy ñaanal kon ñun ay jullit lañ suñu borom génne ko si yooyu mu nekk suñu borom génne ko si torop gis nga Bamba Thiam nit ñi dama leen di conseil benn conseil képp kuy ndaw nga koy doxee xam ñun menuñu nenn amuñu mais fépp fu ñuy fréquenté xam nañ ko fépp fu ñuy teg suñu tànk xam nañ ko ndax tey ko li may rek adduna Olof Njaay nee na siiw du jàmm borom nit boo siiwee rek moytul ndax tey xam nga nit ku la bëgg am na ñu la bëgg am na ñu la bañ xam nga toog nga si grand place nit di wax si man lu ñaaw nga woo téléphone nag xaar moo am def ko may liiwul te xam nga ne man lu muy wax moom dara amu si te maanaam Sénégal moo baaxoo noonu gis nga nit moo tax nit da moytu dafa baax moo tax man Bamba Thiam ba ma xamee ne moytu dafa baax si laa jël moytu def ko arme bu gën a rëy ndax man boo ma fekkul fii fekkoo ma gàlle fekkoo ma dëmali sama gaay maa ngi jàpp sama ñaam bu toog jàpp sama ñaam di kaas sama bopp yaa may dégg du ma duggul sama yoon nekkul sama yoon nekkul ci problème jàmbur lamb nag moo may boole nit ñi may wax nii mais bu lamb jeexee man amu xolu ki ñaan si kenn président nag Sénégal xamuñu kaf Sénégal dañuy bëgg foo boo xamante xamuñu ko muy lamb waaw lamb nag ku ne sa gox ngay défendre waaw nit nag yonent bi sax moo ne bëgg séeréer si jaamu yàlla bokk waaw kon ñun bu ñu bëggul Pikine fa la ñu war a bëgg quoi ngay laaj sénégalais rek ku ne mun nga défendre sa gox mais Sénégal la ngay gis nit ki défendre goxam nga jël ko def ko ennemi pourtant doo la ennemi sport moo leen boole te sport boobu day jeex waaw bu jeexee day boole mais du tàqale boo gisee Balla Gaye neex ma la ma mu neex ma Balla Gaye dafa ma séen mu ne ma amu Pikine kaay ma ñëw mu conseillé ma am lu mu wax si man ma xam ne kii nit la ndax nit ci bopp la nit am na benn mbër wax ne gis naa arène nationale muy ñàngal du guuxu lex waaw di jaay ne dama laa mere di ma xool di ñàngal ma xam naa ne man lu ma metti booy ñaar dama koy fajal muy ñàngal di ma xool di gën a neewi di ñàngal ay am mais ala baax na yàlla def si réew mi jàmm jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yow jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëf jërëjëf kooku moom mooy Ama ñu koy jaajëfal bu baax a baax tey moom lañ seet si woon fii muy koo xamante ni nee naa la ndaanaan la te bëgg sa réew wala bëgg sa gox non ci jaamu yàlla la bokk Alaaji Médoune nit ki bu nekkee goxam di ko teewal di ko jàppale di jàppale ay ndawi dëkkam noonu nanu ko jàppale loolu mooy li baax waaye mënul ñàkk ma wax verre yi nga xamante ni tamit aussi man maa koy jaay ci 77 967 97 98 nga xam ne tey verre yi ca Europe lay jógee may ñaanal ñëpp am jàmm Alaaji Médoune maa ngi ñaanal ñëpp am jàmm jigéen ñi laay waxal ba léegi de nanu bàyyiwaat xel bu baax tabaski benn heure la rek te day jeex nañ ci bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni dañuy leb ngir jënd xar ñi nga xam ne dañuy leb ngir ñawlu ñi nga xamante ni dañuy leb ngir tabaski bi nañ ci bàyyiwaat xel bu baax. Fallou tailleur yi bu leen jooyloo kenn tailleur yi. koo ciy ñawal. da ngay ñeme wax ji nel Fallou bul jooyloo kenn. waaw non Alaaji Fallou du jooyloo kenn. mais Alaaji Médoune super mbeeraay dafa am. muy 3e édition nga xamante ne nii le 14 juin lay doon Marème Mbaye moom moo koy def ak groupam foofu lay amee ca Thiaroye Azur ca Samsam
waaw sam-sam lay amee xam naa ne dinañ ci teew ak improd nga xamante ni moom ku baax la Marème Mbaye di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm am ñu nga fa incha allah mais nii rek lañ koy defee saa su ne tey am lañ seet si woon ci improd ak ci beneen daanaan incha allah